dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Le Soleil yéenekaay mi dikkaat ci montant bi nga xamante ni si moo ñaal prise en charge ci hôpitaux yi naka état bu Sénégal fexe ba gratuité des soins mën a am yéenekaay bi ne loolee tax na bu état bi 85,7 milliards yoo xamante ni dugg na ko ci hôpital yi ci diirub juróom-ñetti at ngir fexe rek bu hôpital yi naka ñu mën a am li nga xamante ni si moo di gratuité ci jàngoro yooyee L'Observateur dikkaat ci leneen moo di njàng ak njàngale ak l'origine de chronique boo xamante ni si dafa xóot loolu nag am na si tiitaange yoo xamante ni syndicalistes yi dal nañ koy fësal yéenekaay bi ne nag faw boytu dinañu dal dee tëj ay classe Mouhamadou Moustapha Diagne bu ministère de l'éducation nationale moo ko dal dee fësal ndax fi ñu toll nii ñàkkum jàngalekat ñu ngi ne cobbooy naka ci réew mi loolee tax nag ñu am xiini miini gi am kay moo ngi dox ci diggante l'islam bi nga xamante ni si moo dal dee taal jëppi nag autorité yi ndax li nga xamante ni moo ko waral nag moo di loi d'application jëm ci décret bi nga xamante ni si ñeel nag wàllum cigarette boobee ba léegi mënaguñ ko appliquer loolee tax nag gaañ a mer ba futu lool fi ñu toll nii la ñu bëgg rek moo ñu dal di koy appliquer leneen ñi mer ba futu nag moo di ñu amee jàngoroy roño jamono ji moo ngi dund détresse maanaam tiitaa ngi dëgg la ñuy dund gannaaw panne ab machine yi jalis yu amoon foofee ca hangar bu pèlerin ubbil yéenekaay bi Tribune nee na priorité santé publique nag fi ñu toll nii mu ngi ci xiini mi ni dëgg nag si sukuraat dëgg la ne ndax am na ci ñoo xamante ni si ñoo ngi dee naka te kenn yëgu leen fi ñu toll nii ñoom ñëpp naka fi ñu toll nii dañoo dal dee tiit ndax machine yooyu dal dee panne waaye directeur ba naka yëkkati naay kàddu dalal xali askan wi ne fi ñu toll nii machine yooyu panne nañ waaye naka liggéey ba terewul naka ñoo ngi wéy li wéy ba léegi mooy Barça wala Barsax yéenekaay bi ne nag am na si Sénégalais yoo xamante ni si Espagne lañ doon dem waaye fañ leen sànni rek moo di ca montagne foofee ca Tunisie am na si benn migrant boo xamante ni la mu dénk suñu naataango yi moo di benn officier moo ko dal dee wax ne bu ngeen delluwaatee ci Tunisie naka dañ leen di rey ba noppi sànni leen la tax naka bu gaay yi fi ñu toll nii te dëgg la ñu def fa nekk noonu naka xamante ni si moo di Tunisie te doon dem mbëkki ngir dem rek foofu te ca Espagne L'Istab moo ngay annoncé ki nga xamante ni si moo ngi rek L'Istab moo ngay accusé ki nga xamante ni moo di programme national de lutte contre la tuberculose coordonnateur L'Istab naka moo ngay dénoncé ab deal bi dox si diggante coordonnateur bu PNLT naka ak chef de bureau naka bu la législation naka fi ñu toll nii booba ak léegi mun a guñoo appliqué loi d'application ñeel naka wàllum cigarette socé yéenekaay bi ne lu mu si doon ne naka fi ñu toll nii dañ si taxaw temme bés bi le jour naka fa mu taxaw moo di recrutement spécial d'enseignement tâtonnement xiini mii ni lambatu dëgg moo ci dal dee am premier ministre bi annoncé na ko naka ci conseil interministériel bi ubbi école yi directeur de la formation dal di koy confirmer ba noppi naka waa dal du dellu ginnaaw fi mu toll nag ab jaxasoo dëgg moo am ci candidat yi nga xamante ni si ñoo doon préparer seen dossier ngir déposer boobu le recrutement Mouhamadou Moustapha Diagne nag fi mu toll nii ab malaise dëgg la installé foofee ca ministère de l'éducation nationale ñu wax ci jiyee yi nga xamante ni si tali bi ñu ngi koy def yéenekaay bi na fi mu toll lu jege 700 victimes maanaam juróom-ñaari téeméeri bakkan yoo xamante ni si ci atum 2022 bi rot nañ ci tali bi loolu dara warlu ko lu muy ay l'accident yoo xamante ni si bari nañ composition groupe parlementaire Yewwi Askan Wi député yu Pastef ak ñi nga xamante ni ñoo di seen alliés écarté nañu taxaw bokkatuñ sa ñoom amal nañ ab réunion boo xamante ni ki démb ñoom waa ak PUR naka dégagé ñi nga xamante ni si ñoo di waa taxaw yéenekaay bi ne parew nañu ngir perte ay poste yoo xamante ni foofee ca bureau ba ni ki démb lañ doon janew taskatu xibaar yi yéenekaay bi Les Échos xëy di ko fësal décision bu Pastef naka dal dinaa jib député opération parrainage bi nag ñoom Pastef naka am na si jën dogal yoo xamante ni si jël nañ ko Pastef nee na nag n'a pas été député des opérations de collecte Pastef kenn député guñ ko foofu nekk ci opération yi dina wëyal naka liggéey boobee kii comme plan B de Sonko la au cas où 5 majeurs de Pastef pour la présidentielle fi ñu toll nii taxaw nañu Bassirou Diomaye Faye Birame Souleye Diop ak Guy Marius Sagna ak seen i naataango nag fi ñu toll nii ku nekk taxaw nañ ngir wuutu ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko yéenekaay bi di yoroo di carte grève de la faim coupure d'eau dans les prisons naka détenus politiques yi na fi ñu toll nii ab grève de la faim dañoo tàmbali ndax fi ñu toll nii la ñuy dund nag mënatuñ koo muñ la ñuy wax ndax fi ñu toll nii jafe-jafe dëng la ñuy daj wax ci tàggat yaram ak Ama Baldé mi nga xamante ni daanaka wàcce na Modou Lo la mu xamle rek moo di Modou Lo mi mënul maa daan je l'avais dit avant te dinaa ko waxaat nag moom Modou Lo moomee jaral waxoon na ko waaye dina ko waxaat 1000 francs sax jaralu ko mu koy dépensé ci moom ndax gis na ne nag kookee mënul koo daan ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg